asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam te baalu àq dina wax yàlla na yàlla boole baal ñëpp ci barke sallallahu alayhi wa sallam. waaw tey dama bëgg waxtaan tuuti rek ci li xew ci jamono ak àdduna bi ndax bu ñu xoolee àdduna bi ñun ñëpp noo ko bokk te noo ko war a bokk waaye bu ñuy bokk àdduna koy bokk ci xel ak xalaat ak xam-xam waaye bu nga bëggee bokk ci doole boobaa bokkatuñ ko ndax ku am doole mën ngaa noot ku amul doole. te it noteel boo seetee dafa nen ni dafa ànd ak àdduna damit daa ànd àdduna man daal mënta ñàkk nga xam ne bu ñu teggee noteel sàngam rek noteel sàngam daal di ñëwaat boo seetee noteel bu njëkk bi nga xam ne dañ doon jàpp ay nit dinañ ceene di leen liggéeyoo ci force boo xam ne duñ leen faytu duñ leen neexal tasaare ndey ak bàyyi tasaare doom ak mbokk mel ni comme ni ñuy tasaare maanaam bàyyi mi seen yaay seen bàyyi dinañ jëfandikoo yooyu façon maanaam noteel boo seetee maanaam jeex na waaye nag toujours noteel mi ngi faral di am ci àdduna bi boo seetee noteel bi nga xam ne moom moo nekk léegi boobu moom moo gën a dangereux ndax boobu doo ko mën a gis te ki koy def du ko yëg te ay xeet la yoo xam ne ay xeet yoo xam ne nii war nañ koo xool ci waxtaan suñu biir ndax nu mën a wàcc loolu say jàpp beneen yoon wax ji may déglu ne képp ko dégg bul attewoo ci wax ji waaye da ngay attewoo ci sa xel ndem nit nga ndax nit yàlla du ko bind ci muy xalaat te yàlla dafa tagg aadama ci alxuraan laqad karamnaa banii aadama teral naa doomu aadama teraanga la ko yàlla jox na teral naa ko te karam naa boo ko déggee mooy am xel mu sell nit da bu amee xel te dégg wax joo xam ne wóor na wax ji saaga nëw ci wax ci ñaaw nëw ci wax joo xam ne kay wax ci boppam lay wax maanaam noo bokk réew mi may Sénégal comme yéen bokk réew mi te na gis ci loo xam ne nii muy Afrique mboolem Afrique la mën a wax ñu am loo xam ne fa nekk suñu biir ñu war ci waxtaan dindi ko ndax dafa jot nit ki ñuul xam boppam comme ni mu xamee boppam démb ak bakki démb fii lépp lu ñu fi indil fii ci àdduna fekk na boobu ñu nekk ñu mat ñoo xam ne nii nekkoon nañ ci lu jiitu maanaam loolu di ñëw mu seetee diine islam bi mu ñëw fii boo fekk na nit ñi boobu dañu wax na ñun ay ceddu lan booba ceddu googu ñu doon noonu xam nga bu nee ceddu ñu bëri yaa ne ceddu mooy daal am mandaare bu xamul dara déedéet ceddu mooy nit ku am dignité ceddu mooy gor ceddu mooy koo xam ne daa gëm boppam ceddu mooy koo xam ne day dund boppam ceddu mooy koo xam ne kenn du ko lor te kenn du ko noot te kenn du ko def jaam ceddu yooyee nag dafa am ñun dëkkaloon te ñooy nekk ñu feebal yi yamoon puissance dëgg mu noonu ceddu yi te bañ na ko ba alxuraan sax yàlla day wax na maanaam ñi nga xamante yoonu salaas wax na ko wax na ci hadiis ne ñi nga xam ne ñoom nay ceddu yi ñoom bu ñëwee ci islam ñooy gën a dëgër ñi nga xam ne ñoom la fa fekk te loolu leer na même Sénégal boo seetee fii ñi fi dund ceddu ñëpp ñu duggee islam noo gën a nekk ay gor te nga xool ne kon bu njëkk nit dafa sàmm kàddoom nit dafa sàmm ay waxam bu ñu doon dem xare bu ñu bàkkoo ba dinañ def nangam bu ñu deful nangam dañuy xaru voilà léegi nag boo seetee nit ñi ba nekkee ceddu ci leen gën a baax ay jikko ba nekkee ceddu ci leen gën a doon ay gor ba nekkee ceddu ci leen gën a doon dëgg ñun doon kon nag ñu jàpp na kon bi islam ñëwee daa fekk la ñu islam dañu wooyee nu am ko islam ñëw renforcer nu jël ko ndax al hikma dalatul mu'minina al hikma dalatul mu'minina ku fekk lu baax muy sagesse fu mën a nekk jëlal da àdduna noo ko bokk boo ko gisee xam-xam bu nekk ba gën a Chine te boo ko jëlee mu jëlee na nga jël ko kon islam juddoo fi mu nga juddoo ci arab ya waaye nag la ca baax lañuy jël ndax xam nañ ne islam lu baax la ci nit ndax diine la te lu sell la kon ba tey ba mu ñëwee fekk lu nekk ceddu it ñu boole ko moom dal ko jël bi nga xamee ne colonisation am na ba dañ damay dégg ci nit ñi fii Afrique ku nekk wax tubaab bi noonu colonisé noo bàyyiwul tubaab bi kenn leen colonisé ban la joxe aw këyit ba signé ne la may na la indépendance beneen indépendance yaa koy liggéey sa bopp xanaa ñun tubaab bi ñun doon noot mais boo demee Chine japonais yi noonu lañ leen anglais yi noonu leen Corée dañ leen nootoon mais ñun ñëpp dem nañ ba nekk seen bopp wax nañ maanaam deuxième guerre mondiale Sénégal moo suñu Chine te léegi si ne ko sut dañ bàyyi caaxaan kon nag nooteel boobu yow yaa ci dindi sa bopp te nag ku ci nekk da nga am sa part responsabilité te bu dee Sénégal yi fi wax dëgg yàlla ñi jiite diine bi ci am nañ ci seen responsabilité léegi nag boo seetee ci feebar bii nii nitu diine yi nekk na ñaari xaaj benn xaaj bi wax na nañ tëj ñu ubbi d'accord ñoom ñëpp wax na dëgg ku ci nekk la nga jàng dëgg la waaye boo seetee ñi wax ban ubbi jàkk yi ñoom loolu la wax ne bu ubbee jàkk yi léegi lan moo xew ndax ubbi jàkk yi dana tax ma Sénégal avancé Sénégal yàgg na fi di léegi nag comme loolu baax na ba tey ci diine la
duñ ko xarab ay julli lan baax na place su ñaan la na ci ñaan waaye léegi da ngay gis par exemple benn sëriñ dafay feebar mu yóbbu ko bitim réew mu dem faju foofu te bu fa fajoo ba pare léegi wér ñëw te moom am na loo xam ne xalaatu ko xanaa war naa xalaat kay li muy dem bitim réew di fajoo koy xanaa Sénégal mi nekk nii dafa amul maanaam fajukaay moo tax Sénégal yi am na capacité ci suñu docteurs yi ay maanaam ñu mën a faj lan waaye dañoo amul matériel même bu mëntoon faj sax dañoo war a jàngal dem dañoo war a génn dem jàngi mën a faj adduna bi ñëpp am na liberté bu uti xam-xam kon nag rawatina ñoom am xam-xam te Sénégal ci Afrique kenn dàqule na faj ndax fan jàng fan ñëpp jàng fan jàngee rek waaye matériel yi ñuy faj amuñu ko kon sëriñ boobu ñu lu war a def daa war a wax maanaam nguur comme moom mën naa wax lu nguur gi def teewee kon sëriñ si ñi nga xam ne maam yàlla may na doole te ñu leen koy ñaan te ñoom ñooy nekk suñuy sëriñ jiite ci réew mi dañ leen di ñaan ndax ñoom mënuñu wax nguur ne ko na fexe hôpital yi def ci ay garab def ci ay matériels yu faj ba nga xam ne macha allah kenn dootu soxla di dem feneen di faju kenn waxul sax doon feneen doon faju ndax français mën naa génn dem États-Unis faju États-Unis mën naa génn dem feneen faju lu mënta ñàkk waaye day fekk loola mu nekk loo xam ne nii di nekk beneen affaire waaye yu ci bëree bëri da nga ko mën a traité fii bëri nañuy dee fii noonu yàlla mooy rey déedéet ñàkk am garab la ñàkk am man par exemple maanaam fajukaay bu mat la ay matériel la am na matériel yoo xam ne tey amuñu ko tey feer am na feer yoo xam bu dalee Sénégalais fii day faatu voilà te sëriñ bi ci boppam comme dañ koy yaakaar mu war na yóbbu àjjana wax dëgg yàlla bu fekkee ne moom bu demee maanaam Europe dem fayu ji ndax moom doomi taalibeem wala jabaru taalibeem wala mbokki taalibeem ndax dana dem te ñun de wax dëgg yàlla ñoom na nekk suñuy sëriñ te ñun mën noo dem mën noo génn kon ñun dañuy bàyyi fii bu ñu feebaree ñu faju fii waaye ñoom bu ñu feebaree ñoom ñu am dem faju ji bu doon man day sama bopp du ma génn réew mi fii laay fajoo comme samay taalibe mënul dem samay jabaru taalibe samay doomu taalibe mënul faju à l'extérieur kon man fii laa faju ànd na ñoom ndax kat man maa la war a yóbbu àjjana te comme maa la war a yóbbu àjjana nag mënu maa dem àjjana ñu dem safara te comme bu mu amee kàttan dem fajoo ma ne bitim réew ñu faj moom wér mooy tegtal man dugg na àjjana bàyyi na safara voilà kon lii mbir mi dañ ko def pour ñaan leen ko ndax ñoom ñooy suñu sëriñ waaye nit mën naa nekk nag as ndongo sa tuuti nag mën a gis loo xam ne it wax dëgg yàlla xañ na kële mënu ko gis mën naa nekk ndax xel mu sell nag wax dëgg yàlla mi ngi fépp al hikma dalatul mu'minina kon bu fekkee lu am na nag ñun dañuy ñaan li lay war a soli képp ku fi nekk koo xam ne nii dama tànk nga te ñu yaakaar te boo waxee maanaam nguur gi déglu la ndax tegtal na nag feebar bi dafa ñëpp jàngal lu bëri ndax ñoom ñi am na kilifa day ñoom wax nañ leen bàyyi jàkk yi nu ubbi leen nguur gi ànd naag population bi ànd ak ñoom kon te sëriñ si ak population bi ànd ak ñëpp waxul nag violence déedéet réew mi noo ko bokk te président bi it ab Sénégalais la te nit ku baax la ci ni ma ko jàppee bëggul ay équilibre na ba nangul leen waaye loolu donte noo ko ci puus kon danga ko puusaat ci leneen bokk puus ci loo xam ne bu ko defee mu baax ci moom baax ci ñun ndax amaana sax moom am na lu mu war a def te moom tamit gis ko ndax nit la rek nit la am na loo xam mën koo gis nii te mënoo gis lu dul nga dégg ko ci audio yi wala ci internet yi ñu koy wax li may wax tey président bu ko déggee tey mën naa sama def ko te kenn du ko wax c'est-à-dire que dañuy ñaan ñun peuple Afrique nu moom suñu bopp ci faju moom suñu bopp ci li ñuy lekk di ko lekkee fii maanaam moom suñu bopp ci bëri yoo xam ne moom la nit ki dund moom ci suñu bopp loolu wàññul dara te loolu nekk na tubaab bi moo ñëw dina ko defal ab tubaab wala américain wala ab indo du jóge ci àll ba ñëw di avancer sénégalais moo koy avancer la moo koy doxal ndax ñun noo fi juddoo ñun noo fi yaroo ñun noo fi nekk wax jooyu nag dafay tegtal ne feebar bi ñëw nii moo wane lépp kon message bi ku ko jot na nga ko jàllale ci partout dans le monde ndax lu am solo la ab yuuxu la boo xam ne dañu soxla ku nu wallu ndax ñun africain pendant des siècles ni ngi dee pendant des siècles ni ngi feebar pendant des siècles ni ngi feebar mosuñu mën a fexe ba mën a bokk daal te bokk bi daa war a mën nekk ndax yàlla daf noo bind jox na place ci àdduna bi te demee na ñu dina amul place kon li lay war a suuli ñi yore place yi nan fexe ba xajee seen morom ñu am place te place nag ñun noo ko yore suñu biir noo ko téye noo ko tënk ñun noo ko mën a dindi kenn mën noo ko dindal bu kenn dindi Afrique colonisation dañ na mu yàgg ñun noo des colonisation dafa nekk ay réalité yoo xam ne nii amul àdduna bi nit ku colonisé wul ku nekk bu ne benn façon de la coloniser colonisation ay réalité yi ne ci àdduna bi mais yooyu jeex na kon li am solo mooy nan fexe ba nuy xalaat man mënumaa génn bi fii ci àdduna bi mënumaa génn sama dëkk utile ma ne lu may faj ci réew ma te man samay njaboot nekk fii mën na faju loolee lu may xalaatal la te it man maa ngi fii maa ngi bitim réew samay taalibe bi ni ngi fii sama njaboot ni ngi fii
xaj na man mën naa fajo foofu te ñoom mënuñoo fajo ko ma ni ma fajoo loolu damay déranger loolu day tax du ma mën a nelaw kon lu mën a def na mooy fexe ba réew mu ma juddoo ñoom tam am hôpital yu baax am ay matériel yu baax te milliards yi may dégg ñu koy tar di koy wax milliards yooyu daal foofu la nga yeewoo ceeb yi ni joxee sax mënoon nañ ko bañ a joxee ndax nit ñi suñ Fallu Mbàkke yàlla na ko yàlla yokk ay leeram tey tax na ci barkeem daana wax na ko dund dund waaw ku amul xikma ku dund dund te wax jooju tey tuuti ñëpp ku dund dund voilà kon ceeb boobu ni jox maanaam nit ñi ak ñett fan ñeent fan mu dana jeex te feer bi jeexagul ndax mën nañ garanti maanaam dinañ jox ba feer bi jeex feer bi jeexagul léegi de gan la goo xam dafa ñëw pour toog ñi bul de ay bagage am la yor ak njabootam dafa immigration la dafa nekk xaw ma exil la xaw ma waaw li mu soxla mooy ñu bind ko aw këyit jox ko ordonnance mu toog demul de dafay toog ba muy toog nag mënuñ koo xaar ñun ñu néew doole na dañuy xaar kon li am solo mooy ceeb yooyu ñu jox di wax nan fexe ba defar hôpital bu ñu defar hôpital bi jël matériel ay milliards def fa bu yóbboo coronavirus ñëw nan jàkkaloo moom parce que sax boobaa kenn ko takk dañuy jàkkaloo moom du mën ci ñun tous la wax nii daal lu ma ci moom baax am na ni garab mën nañ faj te li ñuy faj xam nañ ko médecins yi maanaam am nañ capacité matériel am na fi boobaa kenn ragal feebar boo gis ragal feebar mooy dañoo am matériel kon loolu mooy affaire bi voilà kon nag ñu ngi jéggulu ci wax ji waaye nag wax bànn bi da nga koy def rek pour ñun ñëpp ñu bokk jëriñu kon koo jot nga jotuloo keneen yàlla dana la fay ay tuyaaba yu rëy yal na yàlla may jàmm yàlla may jàmm àdduna bi yëpp feer bi yàlla na yàlla faj ko ci mboolem àdduna wërngal këpp ndax àdduna mooy Sénégal mooy àdduna bi kon doo ñaan am réew bàyyi réew waaye àdduna bi yëpp noo soxla jàmm yal na yàlla faj maanaam feer bi ci àdduna bi yëpp ba ñëpp di ma ñu tukki dem di ñëw àdduna bi reprendre ci jàmm àdduna bi am jàmm ñëpp am jàmm ci barke yonent sallallahu alayhi wasallam barke shahru ramadan allahumma salli sayyidina Muhammad wa sallam taslima alhamdulillah la ilaha illallah borom bi la